te Sénégal pour man war nañoo am beneen dundit boo xam ne tey jii war nañ ko am suñu réew. réew moo xam ne nee nañ zircon feeñ na fa. am na pétrole am na nangam. pour man dëkk bi war na dépasser foofu. dëgg la waaw comme ni ko Babacar waxee rek. dëgg la Sénégal moom métti na même buñ fa nekkul di ko dund tamit ñun war xam nañ ni métti na. parce que mais Badou bokkul de. non si parce que nag njaga nag. Badou booy dañuy galère de. non booy li ñuy galère tamit ñun moom nañuy galère fii Babacar moom xam na parce que fii la nekkoon. xam na mais bokkul Badou léegi nag. Badou dafa am ñaari façon de galère ñi woote ñi nekk Sénégal. d'accord dafa am ñaari façon de galère. waaw bi nga xam ni da ngaa génn dem galère ji ak bi nga toog sa dëkk di ko galère. c'est-à-dire bi man bi mu doon jël. bi may toog sama dëkk di ko galère boobu lay jël. man de galère fii moo ma gën a galère. non c'est-à-dire dafa am njàkk nag laa wax de. wax d'accord kenn mooy li ma la wax rek kenn ku nekk ak sa opinion. c'est-à-dire souffrir. ci say wetu njaboot. moo gën ngay souffrir en dehors di sori sa njaboot wala ngay sori say parents. non dama lay expliquer benn affaire fii souffrir amu fi. non c'est-à-dire on fii nañ nekk Argentine nañ nekk. xam nañ li fi nekk c'est-à-dire monde l'envers nañ nekk. xam nga la monde l'envers lépp li nga xam ni àdduna moo jaxasoo fi mu toll nii. fii souffrir amu fi c'est-à-dire du Sénégal rek moo metti. waaw on se dit la vérité c'est-à-dire metti bi dafa tanante rek c'est-à-dire fii ñu nekk nii ci Argentine ñoo xam ne gënoon naa neex. que nii ñu nekk ñun. mais souffrir amu fi. d'accord mën nga bañ a sentir. yaa ngi souffrir yow mën nga bañ a sentir yow yaa ngi souffrir. mais am na ñoo xam ne ñi ngi souffrir. yaa ngi souffrir. non c'est-à-dire man mënuma ne la maa ngi souffrir. non ankay si parce que maa ngi sant yàlla. kon jeex na maa ngi liggéey li ma suñu borom di jox maa ngi koy suturloo maa ngi koy nangu. xam ni man lii la may jox. ma xam ci lii laa war a am. nga nekk ci ma nekk ci. ok moo tax du ma souffrir. c'est-à-dire jeex nit na ki pour mu souffrir il fallait que mu jóg war a dem liggéeyi. amul liggéey. ok mu war a faj soxla mënul faj soxla. kooku il faut que mu souffrir. léegi nag loolu moo am au niveau du Sénégal dañuy wax de dëgg rek quoi. ñun fa nañ dëkk fa nañ jóge. xam nañ dëkk ba fa nañuy delluwaat te fa nañuy delluwaat. yaa ngi dégg même boo fi jëlee fii des centaines de millions nga dem Sénégal nga def ko comme ni ko Babacar waxee. boo fa defee 6 mois di nga xam réalité lépp la fa nekk. di nga xam ne Sénégal gii. dafa dëgër mais nag du le président de la République moom moo war a ñëw pour réaliser loo xam ni ci li 10 ans la moom war koo def ci 5 ans déedéet. c'est-à-dire état continuité la. moo Macky Sall day def li nga xam ne moom la war a def. dem yoonam keneen ñëw def. c'est-à-dire li nga gis nii Macky Sall di ko réaliser nii projet Abdoulaye Wade la woon lu ci bari. Abdoulaye Wade moo ko fi tegoo. d'accord na bi mu ñëwee continuité la. daf ko ñëw continuité. di réaliser di dem. moom bu fi jógee lii ñuy wax ay zircon pétrole ak leneen bu fekkee Sonko mooy ñëw wala keneen ak keneen. day ñëw exploiter ko. boo ko exploiter recherche bi ñëw Sénégal. est-ce que boo ko exploiter ñun li ñu foog ne ñun ñu Sénégal noonu lay toogee. pour ñu nekk ci jàmm nekk à l'aise yaakaar la nekk ci liggéey waaw ci loolu voilà noonu lay defee. ñun ñëpp loolu lañ bëgg. yaakaaroon nañ Sénégal ci Macky Sall avant mu doon ñëw. yaakaaruñ ko woon Macky Sall man ñi fal Macky Sall man ci laa bokk. voilà mi ngi noonu léegi nag. li nga xam ni nag moom la comme Babacar wax nii. loolu moo nekk Sénégal. ñun lépp moom la ñuy dund. li ñuy ñaan mooy. suñu réew développé. dëgg la ba ñun ñëpp ñu mun a ñibbi dellu toog ci suñu njaboot. toog ci suñuy teraanga. lan mooy defar réew mi nga jàpp ne. lii defar réew mi mooy la jeunesse. comme ni ko Paate waxee la jeunesse. jeunesse moo yor réew. c'est pas que ni ab Badou wala. Badou non on se dit la vérité la jeunesse. jeunesse Sénégal dañuy liggéey de. dama ni boo gisee dama ni la jeunesse. dama ni jeunesse moo yor réew. d'accord naa mais Badou dama bëgg nga comprendre leen. yaa ngi fi Argentine. gis nga fii bu baax ni ñuy dundee. yow xam nga ne jeunesse Sénégal. dañuy liggéey. d'accord ay liggéeykat lañ. d'accord Sénégal. réew yu bëri bu ñu amoon jeunesse bu mel ne Sénégal. yàlla xam na ne seen réew day développé. d'accord c'est-à-dire njaga développement. ci réew c'est la jeunesse. boo gisee gars yi di jóge fii. di dugg États-Unis waa États-Unis ubbil leen seeni bunt. ñoom dañoo manqué jeunesse. ok c'est-à-dire tubaab doful. lu mu def rek xam na. c'est vrai boo gisee mu ubbi bunt yi gars yi di jaar ni di dugg. di jaar di dem Mexique di dem di dem ñoom ñoo soxla la jeunesse. pour mën a développer seen réew. mooy jamono ji koy Brésil di soxla. mi ngi noonu ak yeneen réew ak yeneen réew. noonu loolu mooy tax la jeunesse moom mooy développer un pays. léegi nag pour sénégalais pour fàtte nag sénégalais pays sous-développé la. dëgg la
c'est vrai. dañoo pauvre ñun ñu wax ko ñu xam ko ak ñàkk koo xam ñun dañoo bokk ci réew yu gën a ndóol ci àdduna ci lañ bokk. dëgg la léegi nag pour ñu développer suñu réew richesse yi nga xam ne moom moo fa nekk au Sénégal nekk fa il fallait que mu xoom Macky Sall moo koy exploité wala Sonko wala keneen ak keneen moo koy exploité pour la jeunesse sénégalaise mën a def retour au bercail pour mën a suqali suñu réew parce que nag jeunesse bu amul ci réew musiba la. mais nag Badou foofu ma laaj la fi benn. waaw nga jàpp ne tey suñu état. bu fekkoon dafa ñëw. teg loo xam ne tey ji jeunesse bi teg nañ seen bët. mu leneen tey ñëw buñ ci toogee du jar ñuy dem fenn. di wuti dara nga jàpp ne ñun duñu toog. waaw loolu lañ amut nag. d'accord loolu lañ amul xam nga loolu lan moo tax c'est-à-dire njaga bul defin réew da ngay ñëw rek tabax ko ci. d'accord naa ci ñetti fan wala ñeent wala juróomi at. non c'est-à-dire kii day def bi étape keneen ñoo def étape bi. ba suñu borom di indi. li nga xam ne nag moom la waa réew mu bëgg. moo tax que ni suñu borom mënuloo ko jàllale ci Macky Sall. mu def exploitation yi. pétrole bi gaz bi ak leneen jaar ci loxoom. dëgg la comme ni mu ko defee ci aéroport yi ak yëpp. ak infrastructure yi mu fay def nii. léegi nag bu fekkee ni ci loxo Sonko la wala loxo keneen. wala yàlla alhamdu. ñun Sénégal bëgguñu dara du réew ma développé. dëgg la. lii ñu nekkee ñun neexuñu génn suñu réew ñëw ci réew jàmbur. di salfaañee. charte réewu jàmbur gis nga ni ñuy liggéeyee. tubaab bi diñ ci bàyyi. diñu comprendre suñu réew mënuñu ko fa am. c'est vrai mi ngi noonu. c'est vrai léegi nag kon nañ ñaan yàlla rek. jàmm am Sénégal ñun ñëpp. ñu dellu. kenn ku nekk am ci loo jàpp réew ma jëm kanam. xam naa dañuy gàttal rek ndax xam naa ne léegi heure bi dab ñu. léegi ñu ñëwaat ci.